للمنتخى ومن به لك mbokk yi boo leen bëggee jot suñu vidéo da ngay abonné Bichri Ngabou TV bul fàtte laal cloche bi te ngay sem di partager vidéo yi ak Baye Cheikh Lo Bichri من علي وسبي في العالي وفي المآلي ndax bokk na ci tax ñuy naw nit di ko fonk su waxee ñu mën ko déglu tey lu yàq bu ko yabalee mën ko faa defar mu doon koo xam ne nii lu mu digale cay taxaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mandargay naafiq ñett la ñuy wax ñett yooyu bokk na ca koo xam ne da nga ko jige doo ko def loolu mandargay naafiq kon bokk na ci jikko yi nga xam ne jikko yu mu sant la ci islam ak mandarga yi nga xam ne mandarga yu teg mooy nit lu mu digee mu taxaw ca def loola suñu borom subhanahu wa taala wax na lu baree baree rek alxuraan boo xam ne lam fay digle rek mooy ñu gën a fonk matal ak ji mu wax ne wa bi ahdillahi awfu nee na li ngeen diggee yàlla ne na ngeen koy matal saalikum wasaakum bi mu ne loolu mooy ñu leen dégg la'allakum tazakkaruun mbokk yi matale ak te bokk na ci mandarga yu wane ne kii dëgg la ndax nit bu fekkee ne lu mu wax dana ci taxaw day wane ne kii dëgg la day wane itam ne mandarga moom ragal yàlla moo tax suñu borom subhanahu wa taala muy wax ci suuratul Baqara di wax naan laysal birra an tuwallu wujuuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib ne ak mbaax ci ngeen ko teg nekkul rek ci jëmale saxar kanam ci penku ak saw fu nekk ak nekk wala boobu ngay julli jëmale penku wala saw nee leen baax nekkul foofu waaye ba muy wax mbaax di wax ne man amana billah gëm yàlla di wax ba ca mujj ba bokk na ca ñooñu muy lim ne wala moo foog ne gaaw yi moom isa ñi nga xam ne suñ digee dañuy taxaw ne digee woon ñu taxaw ci mu wax ne ulaayika llaziina sadaqoo ñoom dañoo ñi nga xam ne ñu dëgg wa ulaayika hum muttaquun ñooñu ñi nga xam ne ñooy ragal yàlla bokk ñu xam ne mandal ak jub mooy jikko yi yonent yi di jikko yi nit ñu baax yëpp suñu borom subhanahu wa taala bi muy tàgg suñu maam Ibrahima dafa wax ne wa Ibrahima allazi wafa Ibrahima bi nga xam ne lam diggoon ak suñu borom matal la ndax ba ko suñu borom diggalee na ko sa doom ji di Ibrahima Ismaïla na nga ko rendi nee na la ko suñu borom diggal nee na matal na ko bu ma dugg tàggaat doom yi xam ne waskur fil kitaabi Ismaïl innahu kaana saadiqal wa'di wa kaana rasuulan nabiyya mu ne fàttaliku ci alxuraan ji ku ñuy wax yonent yàlla Ismaïl moom doon na koo xam ne saadiqal wa'di moom lu mu digg rek doon lu dugg ci moom kon ñu xam ne nit ki li nga digale sa diggante sa borom wala sa diggante nit ki war ngaa taxaw ci masala soo bëggee ñu teg la matale li nga digalee nit ki wala sa diggante sa borom bokk na ci mandarga yi ñuy xam ne kii nii ku am xel la ndax suñu borom moo wax ne innamaa yatazakkaru ulul albaab mu ne ñiy fàttaliku day dëgg-dëgg mooy borom xel allaziina yu'affuuna bi ahdillaah ñi nga xam ne nii li daale suñu borom dañ koy matale wala yanquduuna l-miisaaq nee na li nga xam ne nii mooy miisaaq nga xam ne moom la fasoo seen diggante sa borom ñu xam ne itam matale li nga wax nga taxaw ci def ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooy ñi nga xam ne ñooy tànneexi jaam yi ëllëg mu ne xiyaaru ibaadillaahi indallaahi yawmal qiyaama ak moo foon mu ne jaami su borom yi bu ëllëgee yawmal qiyaama ñi ci doon tànneex yi mooy ñi nga xam ne noonu taxawal ci àdduna ñëpp xamane ci tudde yi lu mu wax dana taxaw ci fa seen borom su borom subhaanahu wa taala wax ne wa awfuu bil ahdi innal ahda kaana mas'uulaa mu ne li ngeen dële ne da ngeen ko def wala da ngeen ci taxawee da ngeen ko matal ndax boo leen li ngeen diggee lépp ne dinaa ko def nee na bu ëllëgee dinaa leen ko laaj ndax def leen ko wala def leen ko matale ak yi nag bari na lool am na yu bare yoo xam ne nii am na ci waaye bi ci jiitu mooy li nga dële sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala nga matal loolu ci topp ko def ay ndigalam waaye bàyyi ay tere itam ndax suñu borom moo wax ci alquraanu karim alam a'had ilaykum ya bani aadama an laa ta'budu shaytaan innahu lakum aduwwun mubiin wa an a'buduuni haazaa siraatun mustaqiim mu ne ndax daanu ma tey yéen doomu aadama ngeen ne woon ne leen bu leen jaamu saytaan
ndax seytaane si nu noonu jaamu man yàlla donc ndax waxuma woon ak yéen loolu daal di yoon ba ngeen nangu ko kon loolu doon loo xam ne moom la ko def jiital ñëpp topp bokk na ci matal ak yi tam sa diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci topp ko ak roy ko ak di julli ci moom ak bépp jikko boo xam ne nii nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko woon nga fas yéene jikko boobu ci wax ak jëf tam bokk na ci matale itam li nga xam ne moom nga dëgale mooy bu fekkee da ngaa doon koo xam ne nii benn nga doon kilifa ñu teg la ci kanam nit ñi wala sax nga doon koo xam ne nitu nguur la nitu adduna ak lu man di doon la lépp loo xam ne nii da nga koo laaj ne jox leen ma ko bu ngeen ma ko joxee ma def nangam xamal ne boobu am na loo xam ne loolu nga digal ak bu mu mën a toll xamal ne bu ëllëgee suñu borom subhanahu wa taala daan na ko laaj ndax nit ki moom li ñu ko jox benn mu laaj ko ñu jox ko kooku moo ko digal moom dër la moom doxal diggante nit ñi wala boobu laaj ñu ko waaye nag koo yëkkati jox ko kooku ak amaana ñaar yooyu benn bu ci nekk nit ki war na koo sàmm ba bu ëllëgee bu suñu borom subhanahu wa taala laajee mu mën caa tontu boo xam ne nii buy dalal xel ëllëg ndax mbokk yi matériel ak bu ko nit ki meloo la dañ koy fonk dañ koy teg ci kaw waaye nit moom nu mu xas mel ak fu mu ko mën teg ca kaw kala teg ca kaw ak loolu la jiital rek saa yu xamee ne yow daal loo wax ci sa biti loxo nga ko teg bu yàggee itam bu la waxee rek bu la waxu daal xamal ne tegatu la fenn kon képp koo xam ne daal bëgg ngaa sonn bu moo xam ne nii bu mu kilifteef wax bu lay tege ca kaw ak di la fonk ak diggante bu yàqoo nga mën koo defal na nga jëkk woo jikko yi loo wax dafa yéene ko matal ndax loolu bokk na ci li tax ñu teg nit ñi ca kaw ki nga xam ne nii dafa wax ne bu ngeen ma joxee ma def nangam ak nangam def ko moom su borom subhanahu wa taala moo koy sottal waaye nag yow fexeel ba ginnaaw la nga waxoon wax nga ko ba jox la ko fas yéene taxaw ci fun la fekk rek yaa ngi fas yéene matal la nga xam ne nii moom nga waxoon waaye bokk na ci matal yooyu itam lu mel ni àtte ak diggante ndax dafay lu rëy lool ndax nit koo xam ne am na àq nga xaj ko dafa metti lool waaye itam rawatina koo xam ne nii yéeru àq nga jox ko booy itam yéesu lool muy loo xam ne képp koo xam ne teg na la ci barab ngir di leen jëndoo ab diggante wala ñu lay àttaloo war ngaa bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala sa diggante moom ko liggéey ndax mbooleem dana wax ne mbooleem métier ci kaw suuf métier bi ci gën a dansé mooy àtt ak diggante ndax koo xam ne loo xas wax rek loolu mooy wéy kooku war naa doon koo xam ne nii ku xam ne ko suñu borom subhanahu wa taala jox la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àttekat bu fekkoon ne dañ doon ñett daanaka ñaar yëpp sawar la jëm kenn rek moo jëm àtte ndax ki xamul di àtte kooku nee na sawaraay kër waaye ki nga xam ne xam na ba noppi nag waaye li wut àtte dëgg itam ba tey kooku kon ki nga xam ne mooy tax la mooy ki nga xam ne xam na dëgg ba noppi di àtte dëgg ndax ni saa yoo xamee ne àtte ba du dëgg xamal ne ginnaaw àtte boobu lépp loo xam ne dégg na ci bu ëllëgee da nga am responsabilité doonte responsabilité bépp nag boo ko yam ndax mbir moom bu xewee kenn ku nekk la nga ca yam bu mbir ma jàllee lu ca xew noonu xamal dana jël sa wàll waaye keneen ku ca jëf lu loola itam moo xam ko tuur deret la na xam ne deret jooju ma tuur bu ëllëgee dana ko la yow diggante nag suñu borom subhanahu wa taala ku ca jël alal itam naa leen alal jooju bu ëllëgee suñu borom subhanahu wa taala dana la ko laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy tàggoo nit ñi ci ajatu wiraa nga xam ne moom la ñu mujj a dajee nit ñi jullit ñi ba ñu wax ne suñu borom subhanahu wa taala day araamal na ci yéen jullit ñi seen diggante seen deret kenn ku ne sa diggante ak sa mbokkum jullit deretam dafa araam ci yow kon kenn ku ne war ngaa fexe ba boo dugg ci biir bàmmeel sooy lay taayoo sa loxoom day deeru ba bañ a doon loxo boo xam ne bu taq deret la doon waaye itam nga fas yéene itam bu ëllëgee booy lal sa loxoom day joor bu mu doon loxo boo xam ne bu jël alal jàmbur la nga war koo di jënd ndax yooyu yëpp kenn ku ci nekk da nga koy xeeb waaye bu ëllëgee da nga ko di jënd sa diggante ak sa borom ndax nit lu mën a xew nga jël ci koo xam ne yoonam nekk ci nga jël alalam jàppal def ne moo nga tëdd bu guddi nga ne ñoom kenn dem ci bitu jàmbur nga sàcc ko ñoo yem loolu yow ba nga xam ne dugalal ko sa gënte mu leer ne li xam ne alal jàmbur la nga jël ko
yow itam kenn ëpp la responsable ndax yow itam yaa ngi mel ni koo xam ne nii sàcc na ñëw jël la nga jox nga jox kon kenn ku ci nekk ak la nga ca yow kon mbokk yi ñun ñëpp war nañoo taxaw ba kenn ku ne lu mën a xew leneen kenn ku ne nga sàmm sa bopp ndax mbir mën naa ñëw ñu yéen ko ci kenn di fekk nekk kenn ku nekk am nga loo ca yow ndax ka àtte noonu ba dara xew te am na lu ca yow waaye yow nga ne ñokk itam jël ca bakkanu jàpp bu ëllëgee su borom subhanahu wa taala dana di jël dara jooju nga xam ne pour mu waaye yow ba nga xam ne itam yaa ngi jël alal jàmbur tam su borom subhanahu wa taala la ko laaj waaye yow ba nga xam ne tuumaal nga ci nit yàq ab deret ndax yonent bi muy wax foofu naan seen deret araam na ci yéen seen alal araam na ci yéen bokk na ca seen der la wax ndax nit ko war ngaa sàmm deru sa mbokku jullit ba bu ca wax loo xam ne nii lu ñaaw kon mbokk yi ñoo ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu sàmm ñu ñun ñëpp def ci ñun tamit doon ñoo xam ne nii dañuy sàmm suñu diggante ak suñu mbokku jullit lépp loo xam ne bañ nan ko ñu ko def ñu bañ ko def suñu mbokku jullit ndax jamono ji li ci nekk muy yàq yu bari ak yëpp tey bu koy rafetlu war ngaa xool tey loolu mën na ko defoon ndax lu coow lu bari bari kenn ku ne tey boo gaaree sa bunt kër ñu dikk ñeneen la yàq na oto ba dana leen nañ ñu ne day ñi ko yàq oto bi ñi ko tànn war ngaa xam ne tooñ na la tey ba léegi daan ko lay sa diggante ci bopp wala boog nga yor sa bitik wala boog sax nga yor sa kër gi ñëw ñu tànn sa kër ginnaaw dana leen ne ñi ko def de tooñ nañ la tey dana doon loo xam ne dana ko jël ci seen diggante seen bopp kon mbokk yi maa ngi dégg sama bopp leen dégg yéen gor yi kenn ku ci nekk na nga gën a sàmmonte ak ab yar ndax ab yarkat mooy li ëpp solo ndax soo xam ne day daaw adu wax na ne mbir mi lu mu la jege nee na soo ko yóotoo te yóotoo ko ci ñàkk yar suñu borom dana àndale mbir ma ba dootoo ko tege ci bët ba di ko yóotu waaye nee na mbir itam lu mu la sori te nga yóotoo ko ci ab yar suñu borom dana ko yëkkati ba teg ko ci sa loxo nga jot ca te doo ci sonn ñoo ñaan suñu borom mu defal ñu ab yar saa yi ak baati wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi